mat naa bàyyi ci réew. Olof Njaay dafa wax ne. sayu mat boo xamoon fa muy mujj bu rombee ab doom da koy sukkal. dégg nga Wolof Njaay di wax ne. salaax bukki bët bunt bant luqi bëtam. ngaaxi tukkal kenn du ko perngalal mboccoor. Wolof Njaay da ne jaay ne gàmb loxo du ko génne. yar sab xottiku guddal sa wëñ la. Wolof Njaay day wax ne ñagub àddina du të jërul yoonu torboo àttan. ku nu rafaatale jàkka faat waxtu waru la. Wolof Njaay dafa wax ne ku ñulug sa borom kër yekk sa doom. Wolof Njaay dafa wax ne xadd mi ngi bëree ko taw te kiy seelu yóbbu ko. waxi wolof. xadd mi ngi bëree ko taw te kiy seelu yóbbu ko. Wolof Njaay dani déggu poot ñàkk xam yaa cay naan. fot tàggalul mbaam ak nopp ya. jatañ doo fóot fóot mu xeeñ mbeex. gëléem de sukkal nay ngaax waaye ragalu ko. benn ab nen mëneesu ci amu pëdd am cib cuuj. Wolof Njaay daa wax ni jombas bu tàng lex ba ko njëkkee du ko mujjee. Wolof Njaay nee na giléem gu tee ganaar lu ci pël man. kàllandi ku ñuulalu tam si ku bëgg tam si ñuul da ngay jàmm ji. Wolof Njaay nee na jaar ak mën a daw nga téye ko ngay sagan ba mu dem nga di ko toppaat di nga yéeg aw tund ak ay xurte doo ko gis. Wolof Njaay day wax ni bu leen sonal béer njaw du mel ni lem. Wolof Njaay dafay faral di wax ne loxo bu yàggee ci pax dafa fekk jàmm. Wolof Njaay nee na garab boo sutul doo may ker. pellet lëj faxas gundiwu ko. ku ñu war a takkuk teg tukki suñu laa beeg teg waroo bañ. Wolof Njaay nee na sëkk ku mu xañ duut caat teelaa gu meen. Wolof Njaay nee na àll jërutul nawe mat. Wolof Njaay nee na loo dàqe kéwél mu jëm àll dàqe ko béy mu jëm kër gën a neex a jàpp. yaa Abdoulaye mag ñi nee nañu boo bëggee leer lu ñox ñox da nga koy toogaanu. Wolof Njaay nee na ku bugg si koor gasi wel. ku bugg si koor gasi wel. dañuy dégg wolof yi di faral di wax ne baykat bu bàyyee toolu poot dem ci digg mànding di fa ruuj toolu tikim bëgg tool bu sori taxul lam bëgg la toolu poot amul. Wolof Njaay nee na silaan gaaw naa jooy waaye boo ko lalu du jooy. Wolof Njaay faral di wax ni béjjën du njëkk sax bopp. judd bu mu jubbat la boo ñëwee dee tuut di pas-pas. kuy gunee doo xool jaag ya ci tool ya. lu dëggoo ngi noonu si Abdoulaye jël may dindiwuli ñaas lu dëggu la. njocc moo mag ay ñaas. njocc ak róon ak tuñumu ak combañ loolu lingéer a ko daa solo. Wolof Njaay nee na waxi ngatan yëggut lal bu mag. ngatan lalu tagar bu ndaw lay doon ñu ràbb géndel goo xam ne dafa day tolloo moom te sut ko ci wet gu nekk nag géndel ga moo koy rataxal. waaw Wolof Njaay dani nga sumpuloo bul na ci yoree goj dangaa weesu ren ba. waaw Wolof Njaay nee na daan bu naqaree gunge du ko defar. Wolof Njaay nee na deretu bopp su mooy mbagu borom. Wolof Njaay day faral di wax garabug àddina bu meññee bul wat bul gësam négal ba mu tàddi nga far. kéwal du tëb doom jëbët. Wolof Njaay nee na nit buy dox ci wéetaay bu ko kenn gisut mu ngi gis boppam. Wolof Njaay dafa ni sëf bu dëkkee loxo jëp jëp. waxambaane bukki ragal fanaan biti ñu ne fanaan biti. Wolof Njaay dafa wax ni ku tëdd fu mburu tëddoon di nga xam ne tëdditu mburu tàng na. di wax ne Wolof Njaay day wax ne ginaar du gis kuy wali di topp di taxan. Wolof Njaay dafa wax ni bët du yanu waaye xam na lu bopp àttan. sipp di tox te mbante mi saw. Wolof Njaay dani bay rëy na ak sikkim waaye nagay kilifaam. Wolof Njaay day wax ne ku gane si àdduna ku ne diw nañ la karité waaye ku màgg wut sa diw ak bopp. Wolof Njaay dafa wax ne ku bëgg a mucc ci tuuma da ngay mooy fu tuumay toppee. Wolof Njaay daa wax ne ku war fasu mbaax ngañ ñi doon ta sant. Wolof Njaay nee na tigga du jiitu ay nag. Wolof Njaay nee na ku bët weewu dam xaj na ca. Wolof Njaay dafa wax ne bañ medd te di ko séddalee say bëñ. Wolof Njaay nee na buy sarax waaw dee su ko xeebal borom ndax la nga ci am ba di ko mos moom du ko am sa yooyu. Wolof Njaay ne saxayaay jumput am juróom. dañuy dégg wolof di faral wax ne njaabal gilem xajul ci waañ. Wolof Njaay dani waxum jaan dee ko yor waaye bu ci dugal sa loxo. Wolof Njaay daf ne dëkk bu jàmm yendu nit dafa xam lu mu waxul. jërëjëf. Wolof Njaay daf ne wax na ku sa tëjum kaw dem say àpp law jeex. Wolof Njaay nee na bàyyo bu fàttali koo sorxor. Wolof Njaay day wax ni
mën naa ko xam la ca déeg ba moom muy niir ba ca fan ba. Olof Njaay dani bukki bu dabee ponkal su doxin wala. waaw Olof Njaay dafa wax ne. wajana wurus. soo ko dénkee tëdd dana manqué ab góor. Wolof Njaay dafa wax ne. soo jëg ngooñ. da yooyal mbaamam noor. Wolof Njaay dafay wax ne. boo amee sa xaritu gunóor boo tas ci kekk. xam sa bopp moo gën ku la woo wax la ko. 7h15 ba 8h ngeen di ci ànd ak Abdou Lahad Sall suñu cosaan ñu war ko sàmm ba du réer suñu kàllaama doon suñu ngànnaay ñu war ko waggar ba du naax saay waxi wolof démission bu ñuy waxtaane kàllaama Kocc Barma ay léebu ak ay baat yu Wolof Njaay yàgg a wax ngir misaal ab mbir wala mu joxe tegtal ci cosaan ci kàllaama la mag ñi daan yare seeni xale benn kàddu bu ñu ko mësa yëkkati mbooloo mën nañ ci jàngi jot ci ay tegtal kon mbokk yi Abdou Lahad Sall mu ngi leen di ubbi bunt bi bés bu jot lay doon altine ba samedi 7h15 ba 8h ngeen mën a ànd ak moom ci téléphone bi ci 33 976 0909 33 976 0909 waxi wolof ci UCAB FM rajo université Cheikh Ahmadou Bamba émission bi bu ko kenn wuute. ñëwaat naa di fentaat way ak ay bind ngir ñu xam li tax man ba may soppaat jotaay bii di topp ko sunuy maam de ñoo doon wax ku mar tax nga daldi naan su mbuppoot dangay réccoot bu ndox mi di sottiku ku nekkit de war naa xam cosaanam di gëstu ko ba foo dem ñu naw loolaat la fay baax nga yóbbu ko ku fi wàlli yan sëb dëkk daa tëggulit na xam ikaab gi de moo dekkal wolof ñépp xamti ko bu settee rekaar jub seena ngay yootu sab rajo di xaar Abdou Lahad Sall mu ñëw gaayi déglu ko fréquence bi 103 yu teg 5 rek laat ñu leeral la ay baati wolof ngir nga jàpp ko te ay mag yu selli xel te am dégg ñoo di ñëw di wax lool dalay jàngal nga xam démb fonk ko ku fi ndaw gënal farloo te ñëw xam fi ki nga doon jotaay bii de moo jar yow di junjël te dabsi ko yi lay bis de lay am muy alternet ba gaawu kon bu koy fakk nang koy xaar tawaat yi nga dégg ko ki jaaroon fi mooy mbeen ngay di am ndaw lu bëgg ñi da doon wax ci yeneen ji mu am ñépp seede ko ki jaaroon fi mooy mbeen ngay di am ndaw lu bëgg ñi da doon wax ci yeneen ji mu am ñépp seede ko delsiwaat nañu ak yéen ci al azhar gi bañ mband ay wolof lañu fay waxte leen di laaj lan la wundu delsiwaat nañu ak yéen ci al azhar mi bañ mband ay wolof lañu fay waxte leen di laaj lan la wundu seen jataay bi ki koy def Abdou Lahad Sall la tudd jàngaleeg joxe xam-xam ku bañ ci yéebul faqand bul ko yootu jotoo ko gileem ganaar munu ko ñand mu sefuñ dajale woo ji nax ju repp a fay xand say wolof dafa leerul ne nof lay de mën na rënd xàmme naa dimb ak rat beref sawat ak ko rand woote leen subateel ndax 7h15 lan ko rëdd mooy léebu ak i jàngat yi lay tegaat ci sab ànd kon 33 la 976 nga bind 0909 jël wolof di acci aw tund 0909 jël wolof di acci aw tund woote leen subateel ndax 7h15 lan ko rëdd mooy léebu ak i jàngat yi lay tegaat ci sab ànd kon 33 la 976 nga bind 0909 jël wolof di acci aw tund 0909 jël wolof di acci aw tund delsi naa di wayaat fii ak ay xamal ñee ko bëgg kàddu mag mi ngi dooraat ku dégg li ñëwal dugg mag ñu mat ñoo fay teew di yeete ak di wax njariñ Abdou Lahad moo koy def di ndaw lu yaatu xam dëgg tax nga tey ñu sawar ñun di gëstuwaat lii di wolof bépp ndaw bu cosaan yor jugal te daw daal di dikk 7h bu jotee rek jëlal sa postu teg ikaab sa 3.5 kay fréquence bi amul sikk bëgg naa sopp naa man ku fonk mag ñi mel ne kii Abdou Lahad yaa dekkal sunuy cosaan ñoo la bëgg bépp baat bu la réeroon ko jël ikaab bul ko sappee daan la jox lu la jommal ci ay wolof bul ko fat waxi démb la nu fi teg méngale koog li nuy dundu teg ki koot ba nga xam yow li baat bi wundu ci tënk soo xëyee na nga naam maat sa xel mi it dee ko xalam ndaxte ñun li ñu war mooy ñu sàmm li dawi pakk yal na buur may leen wér te fan wi gudd lool te sut wépp fan wu mu daan jox ña jiitu wan ba ngay sëgg seen xarit seen soppe moo fi ñëwoon di leen bégee sàkku ñaan ci borom bi mu doon fi mag mu nuy bëgg
woote leen subateel ndax ginnaaw fajar lan ko rëdd wax sa baatu wolof mbaa nga tekki baat yee fa tëdd bul ko yootu jotoo ko gileem ginaar munu ko ñand muus yafun dajaloo wee ji nox ji repp a fay xand dégg naa ñu ne nangam ku koy reere lee nga fande maa ngi laaj ko amul njëg lu yomb ndax danga ko jënd ake su ngeen dégloo tey ji